abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man ko yam fii ci Daara J TV Mboro. waalam xamal bi annal amra ci niki digle wan nahya ak tere jalaa feeñ na baynahuma seen diggante ñoom ñaar talaazumun ak taqoo te am mala setantalal waalam xamal bi annal amra ci niki digle wan nahya ak tere jalaa feeñ na baynahuma seen diggante ñoom ñaar talaasumun ak taqoo te am mala setantalal fa man naha ku tere na an ay shay'in ci lu mu ci lëf xat jaraa lool daw na fa innahu niki moom xat amara digle na bi aksihi cib safaanam fa man naha ku tere na an ay shay'in ci lu mu ci lëf xat jaraa lool daw na fa innahu niki moom xat amara digle na bi aksihi cib safaanam xat amara digle na bi aksihi cib safaanam fa man naha ku tere na an ay shay'in ci lu mu ci lëf xat jaraa lool daw na fa innahu niki moom xat amara digle na bi aksihi cib safaanam dafa laa wax ne la digle ak tere dañoo taqoo ku la digal dara tere na la safaan ba ku la tere dara yi digal na la safaan ba wa yaxrumu dana xaraam alkibru rëy alayhi ci mukallaf wa riyaa ak ngistal wa kadibun ak fen namimatun ak rambaaj faltadriya xamal wa yaxrumu dana xaraam alkibru rëy alayhi ci mukallaf wa riyaa ak ngistal wa kadibun ak fen namimatun ak rambaaj faltadriya xamal wa yaxrumu dana xaraam alkibru rëy alayhi ci mukallaf wa riyaa ak ngistal wa kadibun ak fen namimatun ak rambaaj faltadriya xamal dafa wax ni maanaam rëy ak ngistal ak fen ak rambaaj araam na ci mukallaf mu nekk. léegi dalay bëgg firil nag lan mooy rëy su noppee wax la lan mooy njistal noppee wax la lan mooy fen wax la luy rambaaj ñeent yi jeex mu waxaat la yeneen. xaqiiqatul kibri dëgg-dëgg rëy bi kasril kaafi ci mask ak suufu kaaf gi bi sukkoonil baay ak ci mask ak néegu baa bi bilaa xilaafi ci lu dul wuute. xaqiiqatul kibri dëgg-dëgg rëy bi kasril kaafi ci mask ak suufu kaaf gi bi sukkoonil baay ak ci mask ak néegu baa bi bilaa xilaafi ci lu dul wuute. xaqiiqatul kibri dëgg-dëgg rëy bi kasril kaafi ci mask ak suufu kaaf gi bi sukkoonil baay ak ci mask ak néegu baa bi bilaa xilaafi ci lu dul wuute. xul waxal ni rafu nafsin mooy yëkkati sa bopp maa kat mil xaqi ànd ak nëbbu dëgg maa taazumin ànd ak màgg-màgglu wa xamtil xalqi ak xeeb binde fi. xul waxal ni rafu nafsin mooy yëkkati sa bopp maa kat mil xaqi ànd ak nëbbu dëgg maa taazumin ànd ak màgg-màgglu wa xamtil xalqi ak xeeb binde fi. qul waxal ni rafu nafsin mooy yëkkati sa bopp maa katmil xaqi ànd ak nëbbu dëgg maa taazumin ànd ak màgg-màgglu wa xamtil xalqi ak xeeb binde fi. maanaam rëy moom lay firi mu wax ni rëy daal mooy aj sa bopp naw sa bopp lool di xoggaleku boole ko di nëbb dëgg. maanaam nëbb dëgg mooy lu demee ni liñ waxoon ci ginnaaw léegi ci mbirum werante ak àgg ci loo xam ne dëgg goo xam ne gi soo ko waxee mu xawlaa tuutal wala mu wàññi sa daraja wala mu sippi ko nga lëmas lëmasul ko ngir bañ sa daraja wàcc
kooku mooy katmul xaq. ak di màgg lu di réy lu loola doyatu la na nga xeeb nit ñi koo gis xeeb ko defe ne yaa ko gënub juddu wala saat yaa ko gën wala am na daal loo ko féetee kaw kooku mooy rëy. buñ demee ba ci masaalikul jinaan ak yooyu tasawuf yi ci des dana gën a leer foofu doy na ci jawhar nafis. ñu jàll ci njistal. xaqiqatu riyaa dëgg-dëgg njistal la dal ak yaa si fas way ñaw ye iqaa u qurbatin mooy tàbbal ak jaamu li qasdi naasi ngir jublu ci nit ñi. xaqiqatu riyaa dëgg-dëgg njistal la dal ak yaa si fas way ñaw yi iqaa u qurbatin mooy tàbbal ak jaamu li qasdi naasi ngir jublu ci nit ñi. xaqiqatu riyaa dëgg-dëgg njistal la dal ak yaa si fas way ñaw yi iqaa u qurbatin mooy tàbbal ak jaamu li qasdi naasi ngir jublu ci nit ñi. maanaam njistal daal dëgg-dëgg njistal mooy di def loo xam ne nii ak jaamu yàlla la te jubluwoo ci lu dul nit ñi gis ko kepp ak yëg ni xam ni ku baax nga yaa ngi def nangam wa huwa moom njistal la daa imaamina fas ilimaan sunu al Ghazali iksaaru taatin mooy bari la ay topp maal maali ànd ak jëf yu kawee. wa huwa moom njistal la daa imaamina fas ilimaan sunu al Ghazali iksaaru taatin mooy bari la ay topp maal maali ànd ak jëf yu kawee. wa huwa moom njistal la daa imaamina fas ilimaan sunu al Ghazali iksaaru taatin mooy bari la ay topp maal maali ànd ak jëf yu kawe. li koy yanaa la ngir nga am fi qulubil qawmi ci xoli nit ñi manzilatan ab wàccukaay ajibatan bu yéeme fi raw mi ci sàkku ga. li koy yanaa la ngir na am fi qulubil qawmi ci xoli bindeef yi ci xoli nit ñi rek manzilatan ab wàccukaay ajibatan bu yéeme fi raw mi ci sàkku ga. li koy yanaa la ngir na am fi qulubil qawmi ci xoli nit ñi manzilatan ab wàccukaay ajibatan bu yéeme fi raw mi ci sàkku ga. maanaam imaam Ghazali wax na ni njistal mooy di def ay topp yàlla yu bari ak di jëf-jëf yu kawe te jubluwoo ci dara lu dul bëgg a am wàccukaay bu rëy ci xoli nit ñi maanaam nit ñi teg la fu sore fonk la lool gëm la lool nga am wàccukaay bu rëy ci ñoom loolu dong moo la tax di def la ngay def. nee na loolu mooy njistal képp kuy jaamu yàlla te di jaamoo yàlla noonu yaa ngi def njistal. xaqiqatul kadhibi dëgg-dëgg fen ixbaaru ko mooy ak xibaar sa maa loo xam ne nii lam yàkku nekkul saabitan di aji sax bi qawlil ulama ci waxi borom xam-xam yi. xaqiqatul kadhibi dëgg-dëgg fen ixbaaru ko mooy ak xibaar sa maa loo xam ne nii lam yàkku nekkul saabitan di aji sax bi qawlil ulama ci waxi borom xam-xam yi. xaqiqatul kadhibi dëgg-dëgg fen ixbaaru ko mooy ak xibaar sa maa loo xam ne nii lam yàkku nekkul saabitan di aji sax bi qawlil ulama ci waxi borom xam-xam yi. maanaam fen mooy nga wax loo xam ne nii du dëgg nekkut. wa huwa moom fen xabixun aji bon la moo jibun aji waral la ida jalaa ndem feeñ laanata zil jalaale rëbb borom màgg gi fii maa ci la nga xam ni noqi laa toxaleef na ko. wa huwa moom fen xabixun aji bon la moo jibun aji waral la ida jalaa ndem feeñ na laanata zil jalaale rëbb borom màgg gi fii maa ci la nga xam ni noqi la toxaleef na ko. wa huwa moom fen xabixun aji bon la moo jibun aji waral la ida jalaa ndem feeñ na laanata zil jalaali rëbbug borom màgg gi
fi ma ca la nga xam ni noqi la toxaleef na ko is ngir laa yeminu dul fen a shaxsu jëmu illaa xarajat dara génn kisbatuhoo fenam ba min fii tukkee ci gimiñam suma saada topp mu yéeg is ngir laa yeminu du fen a shaxsu jëmu illaa xarajat dara génn kisbatuhoo fenam ba min fii tukkee ci gimiñam suma saada topp mu yéeg is ngir laa yaminu du fen a shaxs jëm illaa xarajat ndara génn kisbatuhoo fenam wa min fii tukkee ci gimiñam suma saada topp mu yéeg fa tabluxa ba muy jot al arsha arash allazi ma nga xam ni ala makaan mooy gën jaakawee daraja suma taqulu topp mu wax ana man kisbatu fulaan maay fenu diw fa tabluxa ba muy jot al arsha arash allazi ma nga xam ni ala makaan mooy ngeen jaakawee daraja suma taqulu topp mu wax ana man kisbatu fulaan maay fenu diw fa tabluxa ba muy jot fa tabluxa ba muy jot al arsha arash allazi ma nga xam ni ala makaan mooy ngeen jaakawee daraja suma taqulu topp mu wax ana man kisbatu fulaan maay fenu diw laanahu yàlla na rëbb ko allahu yàlla fa yalaanu te mu rëbb almaliku buur ba subhaanahu tudd naa ak sellam min sàmm ci foofee maa kulli malakin ànd ak mépp malaayika laanahu yàlla na rëbb ko allahu yàlla fa yalaanu topp mu rëbb ko almaliku buur ba subhaanahu tudd naa ak sellam min sàmm ci foofee maa kulli malakin ànd ak mépp malaayika maanaam dafa wax ni fen moom yi nga xam ne mooy wax lu nekkut ci waxi boroom xam-xam yi lu bon la moom fen loo xam ne nii rëbbug yàlla dina ci juddoo waxtu woo ko defee ci ni ñu ko déggee doxale ko ci boroom xam-xam yi loolu li tax ñu wax ko mooy waxtu woo fenee nit du fen mukk ndax fen wa dafa génn ci gimiñam ginnaaw wuti aras naan maay fenu diw ba muy àgg aras boole kook naan yàlla na ko yàlla rëbb maay fenu diw yàlla na ko yàlla rëbb su ko defee yàlla daal di koy rëbb moom borom fen wi malaayika yépp daal di koy rëbb loolu moo tax ba fen baaxut lu bon la yemul foofu sax dolli na ca lii wa taktubu dana bind alaam laa ko malaayika yi àddal ay ni limub ayin xati atan ci ay ñaawteef alayhi ci moom duuna may ni ci ludul fen wa taktubu dana bind al amlaaku malaayika yi àddal ay ni limub juróom-ñaar fukk limub ayin rek xati atan ci ay ñaawteef alayhi ci moom doona may ni ci ludul fen wa taktubu dana bind alam laa ko malaayika yi àddal ay ni limub ayin xatiatan ci ay ñaawteef alayhi ci moom duuna may ni ci ludul ñaawteef duuna may ni ci ludul fen kullu xatiatin wépp ñaawteef bi qadril jabali nekk na ci kem aw doj nekk na ci kem doj wa fii uhudin ci uhud xakaahu nettali na ko cheikhuna sëriñ sunu alwali kay wàlliyu kullu xatiatin wépp ñaawteef bi qadril jabali nekk na ci kem doj wa fii uhudin ci uhud xakaahu nettali na ko cheikhuna sëriñ sunu alwali kay wàlliyu kullu xatiatin wépp ñaawteef bi qadril jabali nekk na ci kem aw doj kem doj wa fii uhudin ci uhud xakaahu nettali na ko
cheikhuna sëriñ sunu alwali kay wàlliyu dafa wax ni su fekkente ni nit ki fen na ba fen wi naaw wuti aras naa maay fenu diwee yàlla na ko yàlla rëbb bu ko defee ba malaayika yi yàlla rëbb ko malaayika yépp rëbb ko yàlla day daal di jox ndigal malaayika yi ñu bindal ko nag ay bàkkaar yoo xam ne nii wenn fen wu nekk danañ ko ci bindal bàkkaarub ayin limub ci danañ ko bindal ci ay bàkkaar limub ayin danañ ko bindal limub ayin ci ay ñaawteef ayin mooy juróom-ñaar fukk maanaam danañ ko bindal juróom-ñaar fukk ñaawteef yoo xam ne nii wenn wu ci nekk dana rëy ni doju Uhud wax nañu ni danga ko seen lu mat ñaari waxtu di dox doog caa egg juróom-ñaar fukki ñaawteef yu toll noonu daañu ko bindal nit ci wenn fen noonu la ko Laxdari yu nettalee laakinahu waaye nag laakinahu ji boo ko firee ba noppi xasamahu nga ciy teg ci baxlu sawil ahkaami doo ko ñëw ci li xamsatil aqsaami laakinahu waaye nag xasamahu seddal na ko baadu zawil ahkaami lenn ci borom àtte yi li xamsatil aqsaami ñeel juróomi xaaj laakinahu waaye nag xasamahu seddal na ko baadu zawil ahkaami lenn ci borom àtte yi li xamsatil aqsaami ñeel juróomi xaaj laakinahu waaye nag qasamahu séddale na ko li xamsatil aqsaami ñeel juróomi xaaj baadu zawil ahkaami lenn ci borom àtte yi li xamsatil aqsaami ñeel juróomi xaaj mu wax ni dëgg la fen day noonu la demee waaye nag borom àttekat yi daal wax nañu ni fen juróomi xeeti fen moo am juróomi xeeti fen yi dina la ko leeralal faqaala wax na jaami an di aji boole loxoo ñeel ko fi àddadi sittati abyaatin ci limub juróom benn bayit bi nazmin ci ay way jayidin wu di aji rafet faqaala wax na jaami an di aji boole loxoo ñeel ko fi àddadi sittati abyaatin ci limub juróom benn bayit bi nazmin ci way jayidin wu di aji rafet faqaala wax na jaami an di aji boole ko loxoo ñeel ko fi àddadi sittati abyaatin ci limub juróom benn bayit bi nazmin ci way jayidin wu di aji rafet mu wax ni am na ku ko séddale ku ko boole ci juróom benn bayit tënk ko ci moom xeeti fen man famin hu bokk na ci kooku dafa wax ni xasamoo séddale lañu alkaziba fen li xamsatil aqsaami ñeel juróomi xaaj famin hu bokk na ca man doobun fen wu ñu sopp wa min hu bokk na ca maa fen woo xam ni yajibu dafa war xasamoo séddale nañu alkaziba fen li xamsatil aqsaami ñeel juróomi xaaj fa minhu bokk na ci man doobun fen wu ñu sopp wa minhu bokk na ci maa fen woo xam ni yajibu dafa war xasamoo séddale nañu li xamsatil aqsa alkaziba fen li xamsatil aqsaami ñeel juróomi xaaj fa minhu bokk na ci man doobun fen wu ñu sopp wa minhu bokk na ci maa fen woo xam ne nii yajibu dafa war mu wax ni dañoo séddale nañ juróomi fen séddale nañ ko juróomi xaaj benn am na ci fen woo xam ne nii dañ koo sopp wenn wi dafa war muy ñaar mu des ñett ñaari xeeti fen ngokk mu ne la mën doo bu xoowu ñu sopp wa lil xar bi ñeel ab xare wala irhaabi ak tiitloo li kaafirin ñeel ab yéefar yox da o boobu def na war ko bil kizaabi ci ay fen mën doo bu xoowu ñu sopp wa lil xar bi ñeel nab xare wala irhaabi ak tiitloo li kaafirin ñeel ab yéefar yox da o boobu def na war ko bil kizaabi ciy fen mën doo bu xoowu ñu sopp wa lil xar bi ñeel nab xare wala irhaabi ak tiitloo li kaafirin ñeel ab yéefar yox da o boobu def na war ko
bil kizaabi ci fen muy benn mu ñëw ci fen wi mu ne dafa war waajibuhu aji waram li fakki maalil muslimi ñeel na xobbi alali jullit wa maali nafsihi ak alali boppam xaqiqan fi dami rawatina ci deret waajibuhu aji waram li fakki maalil muslimi ñeel na xobbi alali jullit wa maali nafsihi ak alali boppam xaqiqan fi dami rawatina ci deret waajibuhu aji waram li fakki maalil muslimi ñeel na xobbi alali jullit wa maali nafsihi ak alali boppam xaqiqan rawatina nag fi dami ci deret muy ñaar yim la waxoon fen wi ñu sopp ak fen wi war fen wi ñu sopp mooy fen wi nga xam ni danga koy fen ab yéefar ci xare lu deme ni ki yéefar yi dugg ci xare bi bëgg ak si nga dugg ci biir yéefar yi wan leen ne leen dina waxee waxin woo xam da ngay wane ni jullit yi bu xeex bi ñëwee jullit yay gañe ndax dëkk sàngam dina leen dimbali am nañ gànnaay sàngam am nañ gànnaay sàngam am nañu nàngami soldaar te fekk li ngay wax ay fen dugg na ci biir sax waaye la nga ci jublu mooy tiital yéefar yi su ko defee bu ñu ko yëgee am ci ñu ragal ñenn ñu rocc ko daw tukki ñi ci des bu ñuy ñëw duñ seenu njàmbaar wàññi ko ñenn ñi seen fit du dal bu ko defee fitna ji ñu war a am ba mën a dal ci kaw jullit ñi dootuñ ko amati seen doole xaw a néew ci kaw ay pexe boobu fen lañ ni sopp nañ ko fen wi nga xam ne dafa war mooy fen biñ ne dafa war mooy fen wi nga xam ne nii dafa jëm ci alali jullit juñ nara fab wala mu nar a wel fi bërëb nga wax loo xam ne nii loo ko ca jotale la wala sa alali bopp wala dereti jullit wala sa dereti bopp nga jot ko ci kaw loo xam ne nii dangaa wax ba jot ko rek waaye li nga wax dëgg la sax na am du dëgg waaye dangaa wax ba jot ko kooku wax nañu ni moom dafa war muy ñaari fen mu des ñetti fen mu baax wu ñu daganalam wa am na ci fen woo xam ne nii dañ ko daganal moom dafa dagan sopp ñu ko warut waaye dagan na mu baax wu ñu daganal wa yaa saax yow sama waay lil islaaxi ñeel nag yéwénal bay na waraa ci diggante bindeef yi maa la nga xam ni fii nekk na ci min junaaxi ci ay tooñ ma mu baax wu ñu daganalam yaa saax yow sama waay lil islaaxi ñeel nag yéwénal bay na waraa ci diggante bindeef yi maa la nga xam ni fii nekk na ci min junaaxin ci tooñ mu baax lu ñu daganal yaa saax yow sama waay lil islaax ñeel nag yéwénal baynal waraa ci diggante bindéef yi maa la nga xam ni fii nekk na ci min junaaxi ci ay tooñ maanaam dafa wax ni fen wi nga xam ne ni dagan na mooy fen woo xam ne nii danga koo fen te jubluwoo ci lenn lu dul defare diggante nit ñi maanaam fekk ñaar ñu jubóo di ko nga dikk ci kenn ki ne ko yow day su digganteeg diw maa ngi koy dégg waaye da ngeen a réeroo rek waaye moom gis naa ko waxtaan na ma ak moom dara nekkul ci moom jàppalu la dara fi mu nekk nii nag dafa defe ni da nga koo ëmbal dara waaye moom ëmbalu la dara dañ leen a jaxase rek wax ak kooko su kooko dee dagg di lot itam di futt ko gi nga wax ak moom ba wan ko ne ko yaa ci des waaye kee moom bàyyi na jàpp ko booba la ci génnoon su ko defee ba kooko xaw a yolam tuuti nga daal di fiy jóge bala ñoo gisee nga daal di gaaw dem ca ka ca des wan ko ne ko diw waxtaan na ma ak moom waaye moom jàppalu la dara yow yaa ko kii waaye jàppalu la dara la nekkoon ci moom génn na ci bu yàgg su ko defee kookoo tam tàmbalee yolam waxtu wuñ dajee ñoom ñaar ñooñu kenn ku nekk day seetlu ba xam li nga ko waxoon dana ko gisam déet su ko defee bu fekkee daawuñu nuyoo bu ci kenn gisee moroomam mën naa am mu nuyu ko ngir de ko seetlu ba xam dana ko fayam déet wala dana ko wan kanam ko tàlli su ko defee bu ko nuyoo kee fay ko kii jëkk nuyoo day daal ne waa ji kat li ma waxoon dëgg la ndax bi ma ko nuyoo fay na ma kii ñu nuyu itam wax ni li ma waaje waxoon dëgg la ndax bi ma gisee nuyu na ma su ko defee buntu jàmm daal di tàmbalee ubbi ko foofu woowu lañ wax ni dagan na mu des ñaari fen ñett jàll na ñeenteel bi mooy fen wi nga xam ne dañ koo sib makruh wu ñu sibam ba
makruhu wu ñu sibwa li saw jatin ñeel na soxna tot yi ban ngiruk teyloo li nafsiha ñeel boppam wa tahbiban ngiruk soppaloo li ibnihi ñeel doomam ja wala nga ne wali ibnihi ñeel doomam ja tahbiban ak ngiruk soppaloo makruhu wu ñu sibam ba li saw jatin ñeel na soxna tat yi ban ngiruk teeyal li nafsiha ngir ñeel bakkanam li nafsiha ñeel bakkanam wala ibnihi ak ñeel doomam ja tahbiban ngiruk soppaloo makruhu wu ñu sibam li saw jatin ñeel na soxna tat yi ban ngiruk teeyal li nafsiha ñeel bakkanam wala ibnihi ak ñeel doomam tahbiban ngir soppaloo waaw fen mooy fen wi nga xam ni dañu koo sib maanaam fen woo xam ne ni danga koo fenal sa soxna wala nga fenal ko sa doom ju ndaw soxna si moom bi nga koy fenal daal dikk na taxawal la ci wutal ma nangam wala saat defal ma lii ba daal xaw a faste ay tuñum nga topp sa bëgg jàmm rek daal di diggee loo xam ne nii araam sa ko jàmm dong nga la ko tax a diggee waaye wóor na la ni jamono ya nga koy wax moom xam nga ne loolu naroo koo def wala nga waxee ak moom loo xam ne nii la nga koy wax lépp dara amu ci waaye nag lépp ci kaw bëgg xolam sedd ak itam bëgg mu ak cofeelam ci yow daal dolliku moo la jubale ca loola mën naa dem sax ba ci ku yore soxnaam daal di waxtaanee ak moom noo xam ne du lu mu koy dig sax waaye day wax ci biir mbiram wala seenu seqin waxin woo xam ne nii rek bëgg mu gën laa bëgg ak itam xelam gën a nekk ci yow rek moo tax ngay waxe loola te li ngay wax lépp dara du ci dëgg wala sa doom xaw laa sonal ci dara wala mu la jël ci nga ngay wax ak moom di ko dig loo xam ne nii bëgg mu sopp la wala xolam sedd moom it moo tax nga di ko def waaye li nga koy wax du dëgg wala saat bu dee loo koy diggee it naroo ci dara loolu moom lañ wax ni fen la woo xam ne nii sib nañu ko waaw ndax ñaare nit soo ko waxee dara magum jëm mu yorom xel boo ko waxee dara bu tebbi ko boo ko defee defati ko rek day daal di am yàqu-yàqu bu mu indi sax ci sa diggante ak moom wow mooy fen wi ñu sib mu des nag fenu juróomeel wi muy fen wu araam xaraamu wu xaraamam moom fen huwa moom allati mooy fen wa nga xam ni li xayri ma manfaatin ñeel na lu dul njariñ shariatin du di ko jug yoon xat ulima lu xameef na ko xaraamu huwa xaraamam huwa moom allati mooy wa nga xam ni li xayri ma manfaatin ñeel na lu dul njariñ shariatin du di ko jug yoon xat ulima loolu xameef na ko xaraamu huwa xaraamam moom fen huwa moom alladi mooy fen wa nga xam ni li xayri ma manfaatin ñeel na lu dul njariñ shariatin yu di ko jug yoon xat ulima loolu xameef na ko fen wi nga xam ne nii daal moom la ñu wax ni maanaam mooy fen wi araam mooy fen wi nga xam ne danga koo fen te benn njariñ nekku ci yoon woowu fen moom lañu wax ni mooy wi ñuy bind juróom-ñaar fukki ñaawteef yi nga xam ne wenn ñaawteef fu ci ne dana toll ni doju Uhud waqaala wax na qawmun aw nit kulluhu léppam moom fen xabixun aji bon la wa huwa te loolu yi kat as-saxiixu mooy la wér fii madhabinaa ci suñu ngër waqaala wax na qawmun aw nit kulluhu léppam xabixun aji bon la wa huwa te loolu yi kat as-saxiixu mooy la wér fii madhabinaa ci suñu ngër waqaala wax na qawmun aw nit kulluhu léppam xabixun aji bon la wa huwa te loolu yi kat as-saxiixu mooy la wér
fi madhabina ci suñu ngër maanaam dafa wax ni am na ñu wax ni fen daal fen lan ci xam fen rek lay mën a doon léppam baaxut amul lu daga nag wu ñuy sibak wu ñuy ki yooyu yépp nekkut fen la rek mu wax ni nag wax jooji nag mooy li wér ci sunu ngir mi ñu nekk muy ngiru Malik loolu moo ci gën a wér li wér te wér daal mooy fen la rek ku ko mën a bañ a def daal moo gën bañ a fen daal moo gën ndekk fi naan fen wu daga nag wu ñu sopp ak lu kii am na ñu wax loolu waaye nag teewul ba tey it nag lañ waxoon it nag yaakaar naa ne du ñàkk ñu koy seet léeg-léeg ndax mel na ni dana xaw a noppale ci ës ak wet ës lëf léeg-léeg xam naa ne moo tax am gaa yooyu ci dugal xaaj yi ñu ko xaaj di ci sàkk yu daga nag wuy kii abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man ko yam fii ci Daara J TV Mboro